xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD am na ko jàppante bu daal di jaar ci diggante Amsatou Sow Sidibé mi nga xam ne moom mooy jiite ci réewu Sénégal commission nationale des droits de l'homme ak kii di Pape Abdoulaye Touré mi nga xam ne akub activiste la bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal coow loolee moo ngi daal di bàyyeekoo ginnaaw bu professeur Amsatou Sow Sidibé bindee akub lettre jëmale ko ci juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier Farba Ngom bi daal di koy fàttalil que ne moom moo sàkk woon akub expertise médicale ngir ñu daal di sàkk wërgu-yaramu Farba Ngom te expertise médicale boobee daal di nay firndeel que ne Farba Ngom waratuta daal di des ci kaso bi waaye tamit moom moo sàkk waatoon akub contre expertise médicale te contre expertise médicale boobee dafa daal di dëggal que ne kii di Farba Ngom waruñ koo daal di bàyyi ci kaso bi. donc kii di professeur Amsatou Sow Sidibé ne lu war juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier Farba Ngom bi moom mooy mu daal di bàyyi Farba Ngom mu dem daal di ñibbi. ginnaaw nag bu professeur Amsatou Sow Sidibé en tant que ñu jiital commission nationale des droits de l'homme amay sàkkuteef boobee jëmale ko ci juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier Farba Ngom bi kii di Pape Abdoulaye Touré daal dina ko ciy tontu. kii di Pape Abdoulaye Touré ne ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi téye woon lu tolloog 1000 détenus yoo xam ne ay détenus politiques lañ moom ci wàllu boppam moom moo bindoon commission nationale des droits de l'homme bu daal di nekk ci réewu Sénégal. te professeur Amsatou Sow Sidibé di ko daal di jiite ngir ñooñee daal di sàkku ci président Macky Sall ngir président Macky Sall daal di bàyyi détenu politique yi bu ko defee communauté internationale bi daal di yëg ci réewu Sénégal waaye ne kii di professeur Amsatou Sow Sidibé ci sàkkuteefam boobee non seulement répondre lu ko woon ci lettre am bu mu ko bindoon waaye tamit ne fësalut woon li nga xam ne moom la président Macky Sall di daan amal ci bopp réew mi. te mu téye woon ay détenus politique tëjoon leen ba seen lim toll ci 1000 donc ne kii di professeur Amsatou Sow Sidibé lu tax mu xaar tey bañ tëj kii di Farba Ngom mu yëkkati ay kàddu di am lu muy dénoncé jëmale ko ci kaawu Farba Ngom bi. nee ndax en réalité kii di professeur Amsatou Sow Sidibé amul ku làqu ci ginnaawam ba li ni mel daal di sabab mu daal di amal sàkkuteef boobee jëmale ko ci jëmm Farba Ngom. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.